loolu tamit lu jar a bàyyi xel li ñu bëgg a folli léegi effacé ko ci yoon bi ci sunna mooy jàpp ngir léegi jàpp nañ ci bid'a yi bokk daanaka ñun mujj njug gi njugum sunna mu mujj mi wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi njugum sunna mu mujj mi boo ci bëggee tumuranke neel maliki la wala xanbali la wala xanafi la rawatina nag nga wax leneen lu dul xanbali heureusement xanbali bi li ko may doole mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne njugum sunna mi def faa jógee doole ñoom dañoo jàpp madhab al imam Ahmad Ibnu Baaz dafay wax ne man xanbali la waaye nag fu ma dalil leeree lu wuuteeg madhab bi damay topp dalil loolu laay dund Ibnu Baaz loolu lay wax alimaamu Nawawi ñu bari ci wàllu yu yàlla yeeg borom xam-xam yu mag yi di ahlu sunna di ahlul xadis boo leen génnee ci ahlu sunna ku fay desati ci ñu mujj ñëw dañu am ay ngir alimaamu Nawawi Shafii la Ibnu Abdul Barr mii ñu lay wax xanbali la Qurtubi mi ngay dégg borom tafsir bu mag ba xanbali la alimaam Ibnu Kathir Shafii la Qurtubi maliki la alimaam Ibnu Kathir Shafii la Ahmad ibnu Taymiya xanbali la loolu boo ko doon topp du jeex ci ñi nga xam ne ñooy kàngami ahlu sunna loolu tax tamit fiq naqaree jàng léegi bëgg ne da ngay dem rek jóoru ci xadis yow doo arab bu am saliqa nampuloo ko fekkewuloo sax jamonoy namp arab te loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag a mag la ñu indi li ci bari texte yi damay nekk bambara di ko tekkee xelum bambara waaw nekk olof di ko tekkee xelum olof wallahi làkk yi day jouer ci xalaatin yi moo tax ku la bëgg a coloniser sa xalaat imposer la làkkam làkk yi laaj leen ko ñu xam day jouer ci xalaatin yi moo tax bokk na li gën a metti ci suñu jàngale ku bëgg a jàngale diine ji fi mu ne nii wàllu arab nga defe ne téere bi Malik di ci doon sonn ni ñu ciy sonnee nii xadis boo jël rek di ko firi nga defe ne Yaxya ba muy dem di jàng Malik ci xadis jàng ci Malik téere bi Malik amoon na coonaay di wax Yaxya baat bi lii lay tekki Shamsun jant lay tekki dulooku lii lay tekki nangam ak nangam lii lay tekki daanaka da nga daan toog muy tari di la tegal xadis yi ngay jàng di jàng mu accordé la nga dem ñibbi léeg-léeg nga taxawloo ko ne ko waaw baat bii baat bu raar bu jafe yi ñuy wax vocabulaire wala maanaa bii léegi ñun ñu bëgg nag war a jàkkaarloog ay nit di leen ko benn la loolu dafa jafe loolu nag boo ko bëggee yow nga teg ci yeneen jafe-jafe nga ne doo jaar ci école bu ñu tracé xidma ko servir ko liggéey ci ay ati at ba noppi pour jàng fiq nga ne da ngay tëb foo jëm moo tax même te li gën a doy waat mooy ku la gën a mujj rek gën a taral bi moom dafa commencé bu yàgg nag mais xam-xam day wàññi taraay moo tax boroom xam-xam yooyu nga xam ni sax ñii gën a taral ñoom la ñuy roy bi ñu eggee ci benn niveau ci xam-xam da ngay gis ne dafa wàññi lu bare loo xam ne wàññiwu ko ci ñi eggul ci ñoom ci xam-xam Ibnu Uthaymin lii da ci insister di wax ne fiq dañ koy jaare ci école fiq dañ koy jaare ci ngir ay jóg rek xadis daal lañu yàlla booleel yàlla yónniwul ci ñun Malik yónniwul ci ñun Shafii yónniwul ci ñun Abu Hanifa yónniwul ci ñun Ahmad mel ni boo waxee madhab mooy léegi da nga ne yàlla liñ jël wax yu rafet yu baax dëgg la waaye liñ ciy jublu du noonu